bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen masawu ci ndox mi waaye nag lii mooy coobareel yàlla moo ko soob waaye ku xool ci kii tax ngeen bàyyi seen lépp ñëw ci dëkk bi dëkk ak moom ak yéen ñi jóge fu ne ñëw ngir màggal si ku xool ci moom rek nu la ndox mi def rek danga ko mën a muñ ngir moom na ko ndox ma daa def ca foofee juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer yoo xam ne taw bépp ci kawam lay sottiku mu di ko muñ ngelaw ak taw ak melax ak i dënnu lépp ci biti la koy fekk mbaaram ma di daanu mu di ko defaraat léeg-léeg mu ne ci keru garab muy taw doom fu mu dugg kenn du ko toggal kenn du ko fóotal kenn du ko baleel te loolu lépp kat ba mu koy daj suñ jëmm yi rek a tax am na bis moos am koo xam ne yoonam niwu ci yëf yi waaye da koo xool bu mënu ko muñ mu ne ko ñëwul fii sama waañ wi ma abal la ko ba bët set ndax taw bu metti ak coono yu metti sëñ bi bale waañ wa teg fay téeréem fanaane julli ba bët set mu door a génnaat kookee loolee mu ko defal rek tëj nañ ko ci ay weer kon mësuñoo nangu ko defal dara ak ku ko dimbale lu ne dañ na ko lu ne def nañ ko mu muñ lépp rek te suñ jëmm yi rek a tax kon nag lu mën a xew rek nañ gën a góorgóorlu te gën a muñ te xam ne moom jar na ko ndax jaraloon nañ ko loolu yi kon nag noo ngi leen di masaw bu baax ci taw bi metti na ñi génn seeni kër ñi seeni bagage yàqu ñi seeni dund yàqu waaye loolu lépp nañ ko muñ ci sëñ Tuubaa tax te xool ci sëriñ bi rek te xam ne sëriñ bi moom defal nañu lu ne te mënuñu ko fay kon nag jaral nañu lu ne yàlla yàlla woyofal yëpp te fay leen te boole nu nangul sunu taalibe sëñ Tuubaa boole nu ci dëgg ay taalibeem tey natt bii nga xam ne teg na leen ko muy ndox mi mu fay leen ci lu kawe seen njort ci fii ci àddina ak feenu jëm ëllëg ci àllaaxira wasalaamualeykum wa rahmatullah. yow mi seetaan seen bi sa abonné goo dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bës sa abonné bi bës kolos bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyi ko